asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi leen di nuyu na mu gën a rafete gën ne selle gën ne matale diggante jullit ak moroomum jullitam. nu ngi leen di jottali tamit nuyoob sëriñ bi ak i cantam ak i soññeem. nee na mi ngi rafetlu seen pastéef, seenu yittewoo lu baax ak seenu doxin. mi ngi leen di sant tamit bu baax ci bés bi nga xam ne ba ngeen ko dalee taxawal ak léegi def na diir, te at mu jot nee na muy seetlu ne yitte ji day gën a kawe, solo si di yokk, defin wi di gën a rafet di gën a matale. te bés bi bés gën a lu ko way dawlu ñi, ndax ñaan yiñ leen di defal ab dund la ci ñoom, te sun boroom da ci yëkkate seeni daraja. ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha azza wa jalla la yarfau darajata lil abdi saalixi fi ljanna fa yaqul ya rabbi anna li hadihi fa yaqul bi istigfaari waladika laka. am na beneen riwaaya bu wax bi duaai waladika laka. mu ne yàlla dina yëkkati darajay jaam bi ci àjjana, bu ko defee jaam bi ne ko yow sama borom ana lan moo ma may lii. mu ne ko sa doom janga wàcc àdduna moo la jéggulul suñ borom wala moo la ñaanal. te ñaan yi ñuy def lu ñu am yaakaar la, te na muy jariñee ñañ koy yónnee la ñuy jariñee ñun ñi leen koy defal. ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne daawatu lmari lmuslimi li axihi bi dahri lgaybi mustajaaba inda rasihi malakun muwakkalun kullama daa li axihi bi xayr qaala almalakul muwakkalu bihi amin walaka bi mithl. mu ne ñaan gi jullit bi di ñaanal mbokkum jullitam bu fàddoo yàlla da koy nangu, te waxtu wu jullit bi di ñaanal mbokkum jullitam lu baax am na malaaka mu tiim boppam naan ko amin yàlla na la yàlla defal lu mel ne li nga ñaanal sa mbokkum jullit mi. te malaaka yi seenu ñaan yàlla du ko delloo, kon bés bii bés ëpp ko solo. sëriñ bi nee na yàlla dafa wax ne innamal muminuuna ixwa, waxaat ne muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit yi dañoo war a mel ne jenn jëmm bu ca benn cër di metti cër yépp a koy yëg ànd ak moom ca mettit wax. niki noonu ku am aw naqar ci jullit yi ñépp a ko war a bokk ak moom, ku ci am bànneex ñépp yéene ko ko. nee na looloo waral bésum ñaan bi tey jii sunu xel dem ca sunu mbokki jullit ya ca Birmanie. jullit yooyu nag di aw xeet wu ñuy woowe Rohingya, ñu cosaanoo ca bët saalum réew moomu di Birmanie ma nga frontière ak Chine ak Bangladesh. jullit ya nag di fa dund gu metti, dund gu tiis ba jéggi dayoo, ci xatal gu ñu leen di xatal, di leen bundu xatal, di leen reyin wu ñaaw ci melokaan wu ne nag, di leen dàq ñuy génn di daw di dugg Bangladesh. lii lépp nag dara waralu ko ludut la ñu nekk ay jullit, te coono yooyu ay ata ngi nii ñu nekke ko, te umpul ñi ñuy woowee ñi ñuy wax ne ñoo jiite adduna bi, umpul ñi ñuy wax ne ñooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama yi, umpul organisation bi nga xam ne moo lëkkale réewu jullit yi ñu di ko wooye OCI. ndax histoire bu yàgg la. ren jii nag dafa gën a tar ba jéggi dayoo ba waral jullit yépp di ko reeteet ak ñeneen sax ñu dul ay jullit. kon noo ngi koy naqarlu di bokk ak ñoom mettit wi, di leen ñaanal sunu borom teggil leen ko na mu gën a gaawe. jullit yee ca sunu borom jël seen bakkan, sunu borom moom yi yërëm leen te jéggal leen, te yàlla may lislaam ndam ci kaw noonam yépp. balaa may wéyal kàdduy sëriñ bi damay yelwaan rek ñu may ma benn minute ma wax tuuti ci jenn jëmm. du gudd ndax li mu ma xamal ci boppam ak li ma seetlul sama bopp ci moom xaju fi. dafa fekk rek ne mënuma ko ñàkk a fàttaliku tey ci sama taxawaay bii, ndax bu ma dee jàkkaarloog yéen ci bésu way dawlu bu ne di wax ak yéen, jëmm jooju moo ko waral, ndax moo ko sàkk woon ci man. kooku mooy Cheikh Abdoul Fattah Gaynde Fatma. melukaanu jullit dëgg lañu daa gis ci moom, fulla fayda ak jom ñépp a ko xamoon ci moom. gore lool te doylu, àdduna mësu ko boole kenn, mën a muñ lool te way dàkk ci ay jikkoom ak i definam, dara mësu ko mën a soppi
dara tiitalu ko te dara it mosu koo gondi ki am ak ki ñàkk mosuñoo wuute ci xolam bennoo jullit yi rek moo ko ñoroon. lii firnde ji mooy fu mu ma mas a yëkkateeloo ay kaddu nee na ma na nga gën a yaatal ci bennoo gi. amoonu taalibe lool gëm Serigne Cheikh Fatma waajuram te sopp ko ba mënut a wax ci moom wax ju yàgg. am na bés mu di ma waxtaanal ci Serigne Cheikh naka mu tàmbali ab diir rek dal di wéeruwaat ci fauteuil bi teen ne cell ab diir dal di delsi wax ci leneen bët yi taaxeem ma xam ne kii daa bëgg ñu génn ci wax jooju ndax bu wéyalee dana am lu mu ko def ci laa xam ne yor na jël. waaye ku nawoon Serigne Mouhamed Mbacké la yéemu ci moom fonk ko jox ko cër bu mat sëkk ku ñàkkoon kañaan la te nangu dogalub yàlla. bi fi Serigne Mouhamed di door a jóge dañoo toog ma ak moom mu di ma waxtaanal ci Serigne Mouhamed Mbacké tàmbalee ko nag ca ba ñuy jàngandoo xam-xam ñoom ñaar waaye li ma ci gën a ñor te gën maa yitteel ca wax ja mooy kàddu yu mujj ya dane ma ca waxi na mu neex wa Serigne mënul woon a ñàkk a dem. ma ne ko sëriñ bi lu waral loolu mu ne ma il a atteint son apogée daal koy wax ñaari yoon daal di ne ma dafay yéeg di yéeg ba sës mënatut a jàll suuf rekk la mën a jëm te du kuy jëmati suuf faaw mu dem. ndeysaan ko xamoon Serigne Mouhamed la te nangul ko na ko yàlla def kon naa yem ak moom foofu. Serigne Aliou Gaynde Fatma tamit faaw sunu xel dem ci moom mook Serigne Mouhamed dañoo doonoon Serigne Aliou Gaynde Fatma tamit faw sunu xel dem ci moom mook Serigne Mouhamed Mbacké dañoo doonoon ay exemple maanaam ay royukaay ci ay bokk ay mag ak rakk nu ñu war a mel nu ñu war a bëggantee nu ñu war a jàppantee nu ñu war a wóolantee. dañuy waxtaan bés maak moom mu génne ci sëriñ bi ñu taxaw ci mbedd mi ñuy waxtaan ba egg ci mu ne ma Xaadim xam nga lu ma sa bàyyi wax bés ma ne ko lu mu noonu Mbacké mu ne ma dane ma Aliyun boo ma joxoon biteelub linjaan ne ma naan ko dinaa ko naan te xam ne lu baax rek nga ma ci bëggal. lu mat a jàngata ngoog lu mat a royo ngoog ci ay bokk. ñoo ngi fàttali ko tamit Serigne Ishaqa te di leen ñaanal ñoom ñëpp sunu borom defal leen la leen gënal fa ñu nekk ak mboolem ku jiitu ji. gannaaw loolu bokk yi Serigne bi nee na nañu xam ne ad-dunya faniya wa kullu man alayha fanin. adduna day jeex lu fi nekkit day jeex dara du fi sax bés bu set yàlla won ñu ci ay firnde ba ci sangu soosu ñu tudd léegi ñun ak ñoom la woon démb ñu dem tey bàyyi ñu fi. ana kan moo xam kañ lay jot wàllam ana kan moo xam nu mu cay jote ana kan moo xam fu mu cay jote te koo mën a doon noo mën a mel loo mën a am faaw nga jot sa wàll. ana ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam ana ñi ko wuutu woon ana borom daraja yu kawe yi fi nekkoon ana borom alal yi fi nekkoon ana ñi fi daa jaay doole ana borom nguur yi fi nekkoon. yow mi adduna yitteel nag ak alali adduna ak daraja yi adduna bu la adduna wuyisee ak lu mu la mën a indaaleel lu mu bari bari lu mu neex neex xamal ne jaaroon na fa ak sa morom andil ko lu ëpp fopp lim la andil fan la mujj ak moom won ko gannaaw yóbbaale lépp bàyyee ko loxoy neen mënalatul boppam dara. sa bés a ngi ñëw ndax adduna du xarit buy sax te amul kersa amul rusukaay te du gor lu yàgg-yàgg dina la wor wan la gannaaw yóbbaale li nga yor du la bàyyee sax mbubb moo sol ngay door a xam ne adduna du kër bu la bégloo tey seenul mu jooy loola si biir bu la adduna jay mukk ba nga jàppee sa bopp mbër ndax ci diir bu gàtt def na nocci sa am nocci sa kàttan nocci sa daraje àddina ne la yomm ci biir suuf ne la fii mooy sa tër ngay réccu nag noo mas a doxale loo mas a am ngir def na seet foo jëlee ak foo dugal dërëm boo mas a am ci gile kër. yow mi adduna yitteel ba nga fàtte àllaaxira fàtte yàlla ak i ndigalam fàtte man-manam ak sañ-sañam lu la neex daf maa ngi lay xamal ne kuy def lu ko neex dina dajeeg bés lu ko naqari lu mu dun man dara. yow mi nguur gu adduna rek yitteel ba mu jaral la doyadal sa diine xoolatoo li la sa diine digal di ko xeex sax far ànd koog noonu lislaam bi di ko jàppale ci bëggam di jàpp ndal mbon gi di layal ñi koy def maa ngi lay xamal ne sa nguur gi yàlla da koo noccee ci loxo jox la ko bàyyil xel ne dina ko tuxale ci sa yos dugal ko ci yeneen te bul jàpp mukk ne loo def du mujj fenn
faaw ñu seet ni nga doon doxale ak jaam ñi ëllëg yawmal qiyaam. yow mi dara ji adduna rek yitteel ba mu jaral yàq sa deru morom ak faat bakkan luñ la yëkkati nga xeeb ko di yuqamti ko jàpp ne dara nga, maa ngi lay dénk nga ànd ak dal. bés a ngi ñëw doo mënal sa bopp dara, sa moroom ma lay sang di lañee saw yaram ñu def la ci biir suuf nga mujj ci ron tànki ña nga doon xeeb ak a doye dal. yow mi alali adduna yitteel ba ku la koy tuur ngay sax ci bëggam di jaay sa ngor, luñ la def loo nga def ko, muy yàquk bokk, muy fecci kóllëre ba ci tas sa kër bopp ak wàcc loola sharia, amatoo looy sóoraale ndax xeer ci poñetum adduna. maa ngi lay fàttali ne am saxut te yàlla gën lépp te du jeexal. wa in min shay'in illa indana xazaa'inu. goreel te doylu yàlla yoral la boppam. alali adduna jërul mooy yàlla, banneex bi lu gàtt la, mbugal mi lu tar la te yàgg. mbokk yi, fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara. lu waay jëf baa mu wax ko lu mu tuuti tuuti faw mu gis pay gu dëppoog loola, muy lu baax wala sofaan. man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. kon lu waay jëf rek boppam lu waay jëf rek boppam la ko jëfal. wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. te yàlla du tooñ kenn, lum la faye loola la la yellale ca la nga jëf. xamal ne xéewali adduna yu leew domm yu la yàlla defal am natt dong la. kon delloo lépp yàlla boo bëggee mucc te am xéewali ëllëg. kon ki am te amin wa léwut na xalaat bu baax ci boppam. innama hadihi alxayatu dunia mataaun wa inna al axirata hiya daarul xaraat. adduna jaaruwaay rek la, alaxira mooy kër gi sax te dootuñu fa jóg ba faaw. fooy sax nag te amul yamukaay, kër ga lu mat a waajal la, dund ba lu mat a fàggu la, te fii ci adduna rek la ñuy waajale ëllëg. kon saa soo dund su ne lu mu tuuti tuuti war nga cee fàggu loo yónnee ci sa kërug alaxira mu di la xaar. saa soo neenal nag ci ay caaxaan perte maa la ëllëg te doo ko mën a dabaatal. waykat ba dafa wax ne laa daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kaana qabla al mawti baaniha fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaaha bi charrin xaaba baaniha. mu ne nit ki këru ëllëgam fii ci àdduna la koy tabaxe. mu ne kër googa nag bu fekkee jaam bi da koo tabaxe jëf yu rafet, wax ju rafet, jikko yu rafet, dina ko dëkke dëkkin wu neex, dund fa dund gu teey. bu fekkee nag da koo tabaxe ab sofaan na xam ne kër gu naqar rek la fay fekk. bu fa yaakaaree lu neex bu demee dina sooy. moo tax Ash-Shaafi'i yi wax ne kon ki am xel mooy ki wan gannaaw adduna bala mu koo wor, waajal bàmmeelam bu baax bala mu caa tabbi, gërëmloo boromam bala moo dajeeg moom. sëriñ bi nee na kon nanu góorgóorlu ci li tax yàlla binduñu, muy jaamu yàlla te bañ koo boole ak dara, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. nanu def yitte ci julli juróom yi, fonk weeru koor te di ko dundal na ko yàlla gërëme, di natt azaka ci ku ko alalam mate ni nu ko sharia digale, añ màkke ci ku ko yàlla man loo nu dëppook alquran ak sunnas Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. te nuy xeeñtu lépp lu baax te di ca dabbu ngërëmal yàlla, bañ caa xeeb dara lu mu tuuti tuuti. di sàmmonteeg xàq yi dox suñu diggante, ndax yàlla dafa màndu lool ba lu waay ameel moromam muy alal wala tooñ te baalu ko dina ko fay ëllëg yowmal xiyam. nit ki nag mën naa dëkke julli ak koor, di natt azaka, di jaabante makka, te bu demee ëllëg yowmal xiyam du fa fekk dara. ndax saaga woon na kii, ŋàññoon na kee, xasoon na kële, lekkoon na alali kii, jëwoon na kee, bañoon na mbokkum jullitam sangam, añaane woon na diw. ñu jël jëf yu baax ya di ko faye ñoo ñii mu amee la àq yooyu ba deseetul dara lu baax lu mu faye, te am na ñeneen ñu mu fayegul. ñu jël jëf yu ñaawi ña mu fayegut di ko sottil ba loolu mujj tàbbal ko sawara. sëriñ bi nee na kon nanuy tuubal yàlla fu nu toll, di jéggulonte suñuy àq tey jéggalante. gannaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi nuy dénk te di ko feddali bu baax a baax nu bennale sunu bopp, àndandoo doon wenn say, takku te bañ a teqalikoo ni ko sunu borom bëggee, ndax moo wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. lii nag ngir mu am faw ñu raxas xol yi ba mu set, génn ci kañaan, bëgg àdduna ak daraje àdduna, te jëmbat ci ak bëggante ak soppante ak wóolante. kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam, ñu yéeneente jàmm, kenn ku ne teg intérêt boppam fële te intérêt yi mbooloo mi mu def ko yitteem. kenn ku ne di jëf ak a wax luy rataxal diggante yi, di fasaad lu dagg, di ñawaat lu xottiku, di tappaat lu bënn. kenn ku ne gëmmu te noppi ci sikkus moroomam, ndax koo fi gis am na sikk, am nay jaar-jaar yu mu bëggut kenn xamal ko. te saa bu sa xel demee ci wax sikkus jàmbur wala luñ koy xeebe, na nga xalaat ne am nga ku la naw, yàlla nëbbu ko sag matadi. baa nga xalaat ne am nga koo naw te di ko sagoo, yàlla nëbb la ak matadeem. kon na ngay bàyyi xel ki jël mbalaan mu rafet muur ko ci say ñaaw téef ba nit ñi duñu gis lu dul lu rafet ci yow, muy subhanahu wa taala, yàlla miy sutural ab jaamam. waaye ku ne xam nga sa bopp
te am na ñu la xamal kon ku sikkitee ànd ak nit doo ànd ak kenn yàlla rek a jagoo mat te kenn fekku ko ca kon nañuy suturaalante ngir ñu mën a ànd kenn ku ne am nga lu sa morom amut kenn ku ne xam nga lu sa morom xamut kenn ku ne mën nga lu sa morom mënut bu ñu àndandoo nag doon benn di dimbalante ca la ñu tanentee kenn du yëg ak matadeem ak xajalikoo nag day jur néew doole te ku néew doole sam noon ñeme la ay jullit bu ñu boolee seen bopp yàlla defal leen yërmande ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne aljamaatu rahma te bokk na ci li suñ borom akub yónnanteem gën a bañ ay bokki jullit yu dogoo ay bokki jullit yuy bañante sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tabaagadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaatau wa kunu ibadallahi ixwaana wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalathin danenu bu leen di bañante bu leen di añaanante bu leen dogoo te nekk leen ay jaami yàlla yu dooni bokk dal di nenu yëllut ci jullit muy tong moroomum jullitam lu ëpp ñetti fan sallallahu alayhi wa sallam waxaan na ne tuftaxu abwaabul jannati yowma al ithnaini wa yowma alxamis am na beneen riwaaya bu wax tu'radu al a'mal fi kulli yowmi xamisin wa ithnain fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'an illa rajulan kanat baynahu wa bayna axihi shahna fa yuqaalu anziru haadayni xata yastaliha anziru haadayni xata yastaliha sallallahu alayhi wa sallam nee na bésub altine bu ne ak alxamis dañuy ubbi bunti àjjana beneen riwaaya bi wax ne dee fi gaaral mbooleem jëfi jaam yi ca suñ borom subhanahu wa taala bu ko defee suñ borom dal di jéggal bépp jaam bu bokkaalewul yàlla ak dara ba mu des koo xam ne ak noonoo ak mbañante dafa dox digganteem ak moromum jullitam ñuy wax naan kon ñaar ñii xaar leen ba seen diggante defarwaat ñu dégg ci ne kon ay jullit bu ñu noonoo ay jullit yu noonoo ak a bañante yàlla du leen jéggal kon ay jullit bu ak dogoo amee seen diggante seenu njullit des na bu ak noonoo amee seen diggante seenu njullit des na bu ak mbañante amee seen diggante seenu njullit des na ndax wàcc na ndigalul yàlla wàcc na ndigalul sallallahu alayhi wa sallam kon war nañuy daw yii lu ñu man sallallahu alayhi wa sallam dafa wax abu ayub ala adulluka ala amalin yardaahu allahu wa rasuluhu qaala bale qaala sil bayna annaasi ida tafasadu wa qarrib baynahum ida tabaadu sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ndax du ma la tegtal jëf ju yàlla akub yónnenteem gërëm mu ne ko axakay sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu diggante nit ñi yàqoo na nga leen jokkalewaat na nga leen di jegeele bu ñu sorentee ngërëmal yàlla akub yónnenteem kon nekk na ci jokkale ay bokk jullit nekk na ci fexe ba ñuy amlante nekk na ci fexe ba ñuy demlante nekk na ci fexe ba ñuy jëflante nekk na ci defar seeni diggante bu amee ñagas-ñagas kon kuy def yi te yàlla rek a tax faw yàlla gërëm ko ñu dégg ci ne kon kuy yàq diggante jullit yi di rambaaj di leen féewale faw yàlla jéppi la soril la yërmandeem sallallahu alayhi wa sallam nee na alaa uxbirukum bi afdala min darajati siyaami wa salaati qaalu bale qaala islaahu daati lbayni fa inna fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ndax duma leen xamal loo xam ne moo gën koor ak julli ñu ne ko kay mu ne defar diggante ay jullit bu yàqoo ndax yàqu diggante yi jullit moo yées ci alkande yi ay jullit dañoo war a bennoo jàppante soppante di laabirante di jokkalante sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sunu borom subhanahu wa taala nee na xaqat mahabbati ala almutahabina fiya wa xaqat mahabbati ala almutanasixina fiya wa xaqat mahabbati ala almutabadilina fiya hum ala manabira min nuurin yagbituhum annabiyun wa shuhada wa siddiqun mu ne ñi nga xam ne dañoo soppante te yàlla tax di laabirante te yàlla tax di joxante hadiya te yàlla tax di jàppalante te yàlla tax sunu borom nee na yeyoo nañ sama cofeel te bu ëllëgee dinaa leen teg ci kaw min bari leer seeni kanam yi leer nañ ba yónnente yi ak suhadaaw ak siddiqoon yi di leen ñee lii rek jar na sax ci doon wenn say lii rek jar na sax ci bëggante ba faww te yàlla rek tax kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam kenn ku ne sa mbokkum jullit gënal la sa bopp sunu kilifa yi maa ngi jégalu bu baax di jiital waaye lii xew am ngeen ci responsabilité bu rëy seeni maam ak seeni baay kenn umpalewut seen liggéey bu rëy te am solo ci lislaam ci benn la jullit yi ci déggale jullit yi ci rattaxal kër yi diine yi dañ daa woon taalibe yi aw yoon ci demlante ak nemmikonte ci ak woyafal seen bopp ci seen diggante teewul ñu diis lool fa yàlla ba tax yàlla fay leen lu tax ngeen mën a toog yéen ci seeni ruq lu ngeen soxla mu fekk leen fa lu taalibe yi jur tudde leen lu ñu am jox leen fu ngeen joxoon ñu jublu fa ngir seeni maam ki leen may lii nag war ngeen a sàmm ndonoom buñ leen gisee ngeen di nemmikonte di demlante waxtu wu ne ku ne ñu di ko gis ci kër moroomam ñu di leen gis ngeen di jëflante ci bu rafet kenn du ñemee taxaw ci kenn ci yéen di yàq deru morom ja seen diggante bu rafet ci la diggante taalibe yi di rafete seenu jàppante ci la taalibe yi di jàppante te tollu ngeen taalibe yi foo xam ne
ku ngeen bëgg ñu bëgg ko ku ngeen jàpp ñu jàpp ko te ngeen moytu jay